jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. dañoo xëy léegi dégg ni ministre bi coupé waat na internet bi donc loolu mooy wane ñi bëgguñu jàmm c'est-à-dire Macky Sall jarul wóolu ci dara bu doon jàmm ji muy woote nii bu fekkonte ni dialogue bi muy woote nii dëgg la ci moom au moins tey mu jox gars yi autorisation marche pacifique silencieuse la gars yi woote mu jox leen autorisation parce que xam nañu moom mooy joxe autorisation suñu préfet yi ay marionnette lañu donc dafay joxe autorisation bàyyi internet bi gars yi def li ñuy def pare dem ñibbi seen kër saa bu coow amee moom la parce que moom mooy jaay doole bañ manifestation bu pare teg fa ay policiers yoo xamante ni dañuy sax bloquer circulation bi donc Macky Sall jarul waxtaanal jarul wóolu ko en fait jarul wóolu benn. deuxièmement lire naa tey ci quotidien ñu ni ministre de la justice instruire na joxe na ndigal pour procureur bi mu commencé ci plainte bi nga xam te ni ñaari juges yi nga xam te ni ñoom lañ doon tuumaal dañu porté woon plainte c'est-à-dire ñoom bu ñu bëggoon lu gaaw commission d'enquête parlementaire amul njariñ dañuy ñëw enquête bu ñu paree jébbal ko assemblée c'est fini amul benn poursuite bu ciy am te juge bu la neexee duñu wujj commission d'enquête parlementaire juge yooyu ñu tuumaal pour yombalal leen li ñuy def noonu dañoo bind ñoom dañoo def ñoom seen plainte déposé ko plainte boobu la ñu waroon instruire rek mu affaire bi jeex comme ça bu ci dara amee juge yi ñu daan leen mais xam nañ ni moment boobu noonu bu ñu instruire woon plainte bi bu ñu ko ubbi woon information judiciaire bu ñu ko ubbi woon rek day bloquer processus bi amul assemblée loolu moo taxoon ñu bañ donc instant bi ministre de la justice contact kii na procureur bi pour mu instruire dossier bi donc ça veut dire que fi mu toll nii commission d'enquête parlementaire bu ñu ubbi woon tàbbi na à l'eau existé tout commission d'enquête parlementaire bi c'est fini existé tout bu ñu ubbee information judiciaire rek jeex na te nee nañ procureur ubbi na information judiciaire tey jii le quotidien bind na ko donc cela veut dire que dañuy ubbi woon benn bunt rek juste benn lenn lañ am bëggoon mooy pousse élection yi loolu kese lañ bëggoon léegi ci loolu léegi nii ma lire tuitu Karim Wade non mais Karim dafa yàpp Sénégalais Karim Wade nee na yëg na ni Sonko mi ngi négocier ak Macky Sall pour sa libération c'est-à-dire affaire saytaane lay def quoi di jéem a jax sa jéem a dox ci xel ni mu ni moom tëdd na kaso dignement mais yëg na ni Sonko mi ngi négocier pour génn moom ak ñeneen ñi ñu tëj nee na mi ngi koy ñaanal mi ngi gërëm ñi nga xam te ne ñooy facilitateurs yi ba pare mi ngi koy ñaanal mu génn mën a dem woore ji ak njabootam naan loolu manipulation ci xelu nit ñi pour ni moom guerrier la toog na kaso ba heure bi nangam léegi Sonko mi ngi négocier pour wan nit ñi ni Sonko mi ngi négocier Karim ay waxam mooy loolu muy gërëm ay ñoom Alioune Tine di gërëm ñeneen ak si ñeneen mooy xam ni Karim ay waxam Karim mi nga xam te ni moo bind tweet accusé ñaari juge de corruption ci ay feni kese Karim boobu mooy taxawaat toog fa mu toog naan mi ngi gërëm nii nangam naa di jéem a dox ci maayanu Sénégal yi pour bëgg orienter débat bi ci Ousmane Sonko parce que xam nañ lu ñu wax ci Ousmane Sonko rek day moom la ñëpp di waxtaane mais ñu xam ni nit ñi manipulation yooyu bu leen ci kenn yóbbaale focus leen te déglu li waa parti bi di wax bu leen déglu benn journaux yi di bind ay waxu Karim Wade ay détails yooyu noonu déglu leen waa parti bi déglu leen Ousmane Sonko concentré wu manipulation ak fenn yi ñu commencé woon boobu ba léegi ci lañ nekk Karim mi ngi ci biir mustee génn gis nga ñi ngeen di gis ñu nekk ci télé yi ñu bëree bëri ñenn ñi contre ay comme ay kii leeral askan xam Omar Faye ay ki nekk Sen TV ñu ci bëree bëri Karim Wade moo leen di financé ak ministre de la ministre bi nga xam te mooy affaire sport gis ñi ngeen di bëri ñu ngi gis ñu nekk ci télé yi ak ñu bëri ñi ngeen di gis mooy ay chroniqueur ñoom Ndeye Fatou Ndiaye Omar Faye leeral askan wi ci bëree bëri Karim Wade moo leen di financé te gis ngeen ni ñuy waxee jëm ci Ousmane Sonko donc Karim tweet bi mu def nii je pense que fii ak ngoon waa parti bi dinañ wax ak patriote parce que Ousmane Sonko rek dafa yor ay militants yoo xam te ni ay militants caxat-kata topp ci Ousmane Sonko comme ay dof nii bu defee loo xam te ni waru koo def dañuy jàkkaarloo ak moom parce que moomuñu fayuñu jënduñu constance bi ñu ko xamee wóolu nañ ko constance boobu lañu ànd ak moom te xam nañ ni du war askan xam nañ ni du mus a dil ci doowu askan wi melul ni ñoom loolu moo leen jaaxal melul ni ñoom te mënuñu koo yàq